ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. ku jóg di màggal li Yàlla màggal des na la màggal danañ la jiital. nga xam Tijaan yëpp keneen sukkandiku. Sëñ bi wax li ma wax Ahmad Tijaan Tijaan dañ ko wax. xam nga lu Sëñ bi wax. Asayxu Ahmadu Tijaan laa saala baynal xawmi kal marjaani bas ngaa gis loolu. dañu man la yàlla invité la wax invité. Ahmadu dama laa invité bis sàngam ci pays sàngam ndax am na ma la bëgg a seere law. nee na bis boobu naka yàlla daa invité kuy wàllu yi ci moom képp koo xam ne am nga tomb wàllu bi rek yàlla invité na la. wàllu bi rek tollawul daraja. ñii darajee sàngam la yoon ñii darajee sàngam yooyu sàngam xam administration boo ko see wax ñëpp dugg nañ. waaye ñay député bokk na ñay ministre ñay premier ministre ku ne la nga doon xamal nga ko sa bopp. waaye bu ne administration bi ñëpp dugg nañ yaa ngi dégg. yàlla nag dañuy wàllu yëpp nañ ñëw ci benn saal. Sëñ Tuubaa nee na boo duggee ci biir saal wàllu wu ne daraja di nga am ci yàlla siis bu ne mel nga toogee. boo ko doon misaal ci àddina see si përëm see si weñ see si xaalis see si wurus përëm te yàlla nag bu ko jàpp përëm fii de ak weñ fee yaa ngi dégg ku ne sa daraja nga toogee. Sëñ Tuubaa nee na yàlla teewloo ma teew wala wu yëpp toog ku ne toogee sa place ñu marqué te diw daal day sànkam mu toog diw bi ñëpp toogee Sëriñ Tuubaa nee na jotaay booba Cheikh Ahmadou Tidiane ci féete kaw nee na wurusu marjaan la toogee kuy wàlliwu du sa morom nee na looloo tax mu ne jël naa sama ñaari tànk yi teg ko ci ndëgg bépp wàlliwu la dale maam Aadama man wala buftu ba ne ba leen ko sikki sàkk na Asayxu Ahmadou Tidiane laa saala bay na xam ne kal marjaan si bee ko bind nee na wàlliwu yi Cheikh Ahmadou Tidiane bi seen morom Abdou Khadir Jiili mooy ñi nga xam ne ay xaadar lañ sëñ bi moo ne Asayxu Abdou Khadir Jiili la saala saali dana wasaatal jiili sëñ bee ko way Cheikh Abdou Khadir Jiili na ngeen xam ne boobu ngërëmul yàlla la ku màgg la fa yàlla màggam ci yàllaa ko may Abdou Khadir Bagdaad la waa kër baayam Jilaani la waa kër ndeyam bi mu làqoo faatu ku toll ni Abdou Khadir ku ko am bëgg koo denc sa dëkk Bagdaad ne duñ ko nangu barab ba suñ dëkk la jëm Jilaani ne duñ ko def suñ dëkk lañ ko ñëwee ñu coow nar a xeex mu def ñaari néew ku ne jël benn kooku defe nga ne ko nekk kenn a ngi dégg loolu la Sëñ Tuubaa bind waaye dégg waaye yàlla moomu doon programme yi yëf yi moo ne Sëñ Tuubaa du yaay wax wala murid ya dama ne man yàlla maa ne fuxtu si waaye de xitaabil baax yi bilante xaaliya bi humuril baax yi ne ko guru bi wàllu yow ko xut boo ko labda dañ caa bokkul yow Ahmadu lu kenn xamul la wax Sëñ Tuubaa bu baaxee bay wax baaxu baax yi baaxu gaa yi baax yi kay li ko yàlla def luñ ci mën a wax sëñ bi daa dugg ci rang yi wàll bi dub xut bu dub lab daal bokkul ci yooyu yëpp Sëñ Tuubaa nee na monde bu ngeen dugg xam nga dafa xew monde yi daa bari de ba defe ni àdduna dëkkee monde de alhamdulilah rabbil alamin boo ko jàpp yàlla ñu ngi koy sant moom yi borom monde yi am na monde yoo xam ne ngelaw dong rek am yoo xam ne ay jinne am yoo xam ne ay xeer am yoo xam ne ay malaayika am yoo xam ne ay yëf-yëfaan Sëñ Tuubaa nag nee na monde bu mu ci mën a doon Ibnu Abbas nee na mën na juróom benn téeméer juróom benn fan ak juróom ñaar nee na bu ngeen ci dugg la fa xew mooy Ahmadu amul morom xalal la si ahjabanii li kaw nii uhjubatan minhu li kullil kaw ni la Sëñ bi wax kaw nu bu ngeen dem Ahmadu amul morom a fa xew buñ waxtaanee kon ne moo Ahmadu lu mu doon nit lu kenn xamul ñu daal di lal seen i defal nit yi loolu am fépp di yow xanaa sëñ moom bu doon wàll yow xanaa kon xut bu la ko Sëñ Tuubaa du xut bi sama yow xam nga xut bi sama mooy kat ku yilif jamono te di ko yilif jéeméer am rek 100 ans nga folli ko xut bi sama rek pare président yéen gën jaa bari ñaari mandat la daa wàcc waaw maa la ko wax man de da ngay wàcc Sëñ Tuubaa dani xanaa kon bokk yeneen la ko xam nga dañuy waxtaane Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa nag waxut maa kawe yonent yi de waxu ko de jéem a kawe yonent yi ku ko jéemoon a def sax doo ko man ndax yonent yi fan nag yàlla leen fa teg te ay escalier doo fa jaar ba dem fa fa ngay bëgg a yëg tamul yëgukaay jàll ña fa toog xam nga du yomb Sëñ bi waxut maa kawe yonent yi dana yàlla ma leen kaweel teg na ma seen kaw yàlla mënu ko yàlla leen fa teg di yéen dégg olof waaw kataballahu tabaraka wa taala la wax am na kaataba haasihi l-huruufi sayyarahu llaahu waxut moo ko def de fawqa jamiihi l-anbiyaa wal mursaliin yàlla bind ci xalimaam nga ni Ahmadu teg na ko ca kaw yonentam ya moom jéemu faa dem yàlla ko fa yóbbu wax ko yàlla yàlla ñëpp la def
yooyu nit ñi dañ ko war a xam. waaw day defal ndànk boo kawee xut feewal li kawee nit yow loo doon. suñ tubaab moom xam nga mbooloo mi waaye bu ñu moo yàlla moo yàlla xam nga suñ tubaab léegi suñu tubaab boo ko génnee foofu foo koy dugal. ndax tamit xam nga ñun daa war moom. ay defal ndànk moo wax la yàlla daa def grand problème solutionné ko grand solution. waaw. yàlla xam nga daal di. xanaa xamu problème boo gis ko def nan toll problème ba noonu lay toll. waaw yaa boo xam loolu. waaw gisoo problème mu milliardaire ni ñuy réer. milliardaire gàttal ñu yor 2000 francs seeni problème toll na ni problème milliardaire. déedéet procédure milliardaire mas nga koo dégg yow bokk naa procédure borom 5000 francs. déedéet borom 5000 francs jël wax ci rajo yi. journal yi duñ ko bind nii. déedéet kii yebal waa ngi 5000 ñëpp ko përi. mën ngaa lire journal ba bind ko. déedéet waaye nangami milliard la lekk procédure foo toll la mu dëppal di ko wax nam toll la tax kon kenn ku ne na nga toll su problème noonu lay toll. yàlla bu ëppee ñëpp nag bu créé problème boobu day gaaw yàlla daa créé ngan di problème waaye leen bi mu créé mooy yàlla dafay nekk yàlla ne maa ngi nii maa yàlla ku dul man nag di yàlla yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ilallaahi wallaahu huwal ganiyyul hamiid. yaa ngi dégg man rek kay yàlla kenn du man laneen lu dul man maa ko sàkk ñu ne ko ana ñi nga sàkk mu ne mbindeef yi tous les mbindeef ak lu ci waay mën a doon nit jinne malaaka jamaadaat ak loo mën a doon lu mu for rek ci mbindeef yi ga badii'u samaawaati wal ardi maa sàkk asamaan suuf annaa yakuunu lahu waladun awma doom walam takun lahu saahiba duma am soxna wa xalaqa kulla shay'in lépp lu am maa ko bind kulla shay'in nag lépp nga ca nit jinne malaaka leneen ak leneen ak leneen fa'buduuhu ñoom ñëpp jaamu ma dong laa leen digal ndax samay jaam la wa huwa ala kulli shay'in wakiil ñoom ñëpp nag ci man la ñuy wakiilu baa seen mbir du baax kon yàllaa fi nekk ci yàlla keneen ku dul yàlla mbindeef la kon ñaari groupe rek la yàlla la jaam sëñ Tuubaa nag comme yàllaa fi nekk ak jaamam ñi mu ne ca jaam ña kon jaam ña dañ koy boole moom kon yàlla mbindeefa bi si mi ne kon maa ngi ci mbindeef yi yàlla mi defoo woon nii nee na daal ne ma yóot ca biir mbindeef ya ne ma buqee teg ci diggante bi àggu te yàlla de génn na ci nit si nasahani minal wara as-samad wa minhumoo nasahani muhammad sëñ Tuubaa dani yàlla damaa génne ci biir mbindeef ba noppi ne rasulullah yow it génne ko xam nga ni doole ju toll ne yàlla ak yu yónente bi kon jàppoo di la génne sa génn dana gaaw moom yaa ngi dégg kooku bëreet la ndax yàlla dañu yónente bi jàppale ma xam nga yàlla rek bu génnoon mu day waaye dañu yónente bi jàppal ma fee ma jàpp fii ñu mel ni kii daa jël loxo góos kii jël loxo dara ñu buddee loo ahmadu génnal ñu fi gaaw ñëw teg ko ci diggante bi problème nag bari am gaaw yàlla am ji mbindeef yi mbindeefam yi ahmadu yàlla génne na ko ci biir mbindeef yi te àggut ci yàlla ji nekkatu ci mbindeef yi grand problème xam nga kon yàlla keree na grand problème xam nga fu mu koy def waaye ko toll ni yàlla xam nga ne bu créé grand problème grand solution meilleure solution la koy solution waaw yàlla am solution surtout ba tegatee me nag bokkutul ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew